بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم bokki ñu ngi leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi tey ñëw nañ ci suñu numéro 31 ci silsila bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko xam naa silsila bi nag ñu bari xam nañ ko fan yi nag dañoo nekk ci waxi sëriñi gaa yi ci wàllu tasawuf démb indi woon nañ kilifa gu mag ci ñoom muy Muhammad ibnu Abdul Wahhab gis ngeen mu ni mu xaajoon diine ñaari xaaj boo xam ne fuqaha yi la ko féetale xaaj boo xam ne day wax ne suuf yi ñoo ca ne tey nag ñu ànd ak góor gu mag ga nga xam ne moom mooy sëriñu sax Muhammad ibnu Abdul Wahhab ci wet yu bari muy ibnu Taymiya ne wa amma jumhurul ummati wa ahlul xadiisi wal fiqhi wa tasawufi فعلى ما جاءت به الرسل وما جاء عنهم من الكتب والأثارة من العلم وهم المتبعون لرسالة اتباعا محضا nee na ñi nga xam ne ñoo gën a bari ci xeet wi ak gaa yi xadiis yi ak gaa yi fiq yi ak gaa yi tasawuf yi nee na lañu ne mooy la nga xam ne moom la yonent yi indi ak la bàyyi ko ci téere yonent yooyee la bàyyi ko ci ñoom ci xam-xam nee na ci loolu lañ ne nee na ñooñi te ñooñu kat ñooy ñan ñooy gaa yi xadiis yi ñooy gaa yi xadiis ak gaa yi fiq ak gaa yi tasawuf nee nañ ñoo topp yonent gi topp goo xam ne topp gu sell la gu raxul dara nga xam ne kon Ibnu Taymiya moom fi mu dugal tasawuf ak fi ko gaa yi daan dugal bokkut mel na ni daal lii mu wax moom neexu leen xam naa buñ sañoon daal mu bañ koo wax te lii nag maa ngi ko jëlee ci seen masdar bu réy mañ ma woon fatawa nga xam ne boo demee ci seen téere yi dañ cay tuxal di ko yóbbu day bari lool foofu laa tuxale may itam mel na ni nag moom li may tuxal ak li ñuy tuxal bokkut doonte ñaar yëpp a nga fa waaye xëy na am na yooyu nii ko tuxal waaye lii daal kilifa gu mag gi ma ko xam naa nag nee nañ am na ci ko ma dégg mu mer bu futt tey xam naa ci yenn wax ju ma waxoon xam naa yëfi daa mel yaa ragal naa ne damaa xaw a ñeeñ ñi nee na ni muy waxe du wax sax taala waaye taala lay wax waaye man li ma doon xaar rek mooy mu tontu ci li ma wax lu mu weddi ko waaye ginnaaw nee na waxu taala waaye waa ji taala lay wax ginnaaw loolu rek la moom xam naa ni baax na jërëjëf